si carte Dora Aw waa di def seen émission roy wax sa bopp waaw di profité di teel a ñaanal Aba Youssou Ndour yàlla nañ siw yàlla na leen Sénégal yëpp xama waaw ñëwoon fii si carte Guédiawaye di wax ak Boy Wally waaw Boy Wally ñoo ngi lay nuyu. waaw maa lay fay Tafa maa lay fay di leen ziar bu baax. waaw tey waa émission roy wax sa bopp ñoo fi ñëwoon seet si la waa di la xamal ne coow li bëri na nit ñi naan Boy Wally coogu la day coogu Wally Seck fu mu dugg fa ku ko saaga mu xeexal ko mel na Wally Seck amul loxo waaye loolu nuñ nga koy gisee ak lan ngay wax sa bopp. mais lan mooy coogu ba pare. coogu maanaam dungulu quoi topp nit rek. fu mu dem nga dem fa Sénégal dañoo mel ni soo bàyyee nga torox ñoom xam nga lan la ñu bañ a gis quoi ku nekk si kanam xam nga booy bi lu mu am instant bii nii dafa raar quoi ak xolam bi tey ñun topp ñu ko ndax intérêt wala topp ñu ko ndax dara mais dañ ko topp ndax xolam bu rafet ak lu mu ñuy defal tey lu ñu mel moom la isaan yi dégg tey bu ñu joree iPhone tey moom la ñun bu ñu solee yëre bu rafet daal bu rafet moom la te yooyu yëpp mënoon na ko see bañ a fekk mais xolu jamaa la yor xolu or moo tax ñun sax dañuy fier pour doon coogam nañ doon sukkam nañ doon ginaaram sax ñun dañ siy fier bu bëggee sax ñu koy fombal ay dàllam loolu mais nit ñi xam nga kenn du tëb ñoo di la dóor wala di la saaga mais dañuy wax rek mais kenn du taxaw sama kanam dama ko wax tey ku sañoon tey yaay bu sañoon jur Wally Seck ku sañoon Wally nekk sa mag ku sañoon Wally nekk sa rakk waaw mais dañuy wax rek mais yooyu tey ñoom bu ñu sañoon nekk fi ma nekk c'est dégg bu ñu sañoon tey woo Wally Seck téléphone jot ko bu ñu sañoon dem këram dugg mais mënuñoo am loolu mais yow bu ñu gisee ngay am loolu di avancer dañ siy siisu c'est normal àdduna moo demee noonu Seydina Mohamed moo ñu gën mais ñëpp nanguwuñ waaw loolu la fa kon ñoo ko gisee noonu waaw Seydina Mohamed moo ñu gën waaye ñëpp nanguwuñ wax na dëgg Seydina Mohamed moo ñu gën waaye ñëpp nanguwuñ waaw kon di profité di nuyu Wally Seck min naa Baba Amina ñu ngi lay profité di nuyu doomu Thione Seck nuyu bu baax ñun tamit bëgg nañ na xam bëgg nañ la seet si tamit xam naa émission loolu moom du problème soo ma seesee rek ma yóbbu la fa loolu du problème dëgg la incha allah waaw kon yéen ñoo ko gisee noonu di profité di ñaanal tamit Youssou Ndour ak Aba yàlla nañ siw amiin waay